senes bi ñàkk nan seen xarit ba bëdduna Mamadou Bara Samb doom la ci Serigne Cheikh Samb ak soxna Salimata Gaye doon sët ci al imam Mouhamadou Sakhir Gaye bi doonoon sëriñam doonoon itam royuwaayam mu ngi gane àddina Yëmbal le 3 janvier 1982 tàmbale am njàngam ci école franco-arabe Cheikh Djibril Gaye bu Yëmbal ba mu fa jógee jaar na ci lycée franco-arabe Fadilou Mbacké bu Point E foofa la Bara amee BFEMam ci 2001 ci la dem Égypte ngir àggale fa am njàngam ba amee fa licence am en 2009 ci université Al Azhar bu Caire ci waxtu wi Bara nekkoon Égypte di jàng daf doon exploiter bépp temps libre bu mu amoon ci jàng anglais ak informatique loolu moo ko permettre ci même année bi mu amee licence am ci université Al Azhar ci même année bi Bara am na master ci réseau 2009 ci la tàmbalee liggéey ci benn centre bu nekk Égypte bu ñuy woowee IT Gate Academy Bara doon fa liggéey en tant que formateur accrédité Cisco ci année bi ci topp di 2010 ci la ko benn entreprise américaine bu nekk Dubaï bu ñuy wax Global Knowledge embauché en tant que CCSI muy Cisco Certified System Instructor diggante Dubaï ak Égypte Bara daf daan animé ay session Cisco ci ñetti làkk yépp ci arabe ci anglais ak ci français 2011 ci la ñibbisi dëkkam di Sénégal doon collaborer ak Global Knowledge bu France daan leen joxeel ay formation ci réseau ci Sénégal ak dëkk yu bari ci Afrique lu ci mel ni Côte d'Ivoire Cameroun Congo ak yeneeni dëkk 2017 ci la Bara créé entreprise u boppam benn cabinet de formation et de coaching pour les certifications et les métiers du numérique mu tuddee woon ko 3C Certification Coaching Center Bara nekkoon entrepreneur bu fonk diineem bu jeexoon tàkk ci boroomam bëggoon lool yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf daan wax naan man entrepreneur spirituel la ci sama entreprise laa bëgg a jaar ngir amee milliard waaye ci laa bëgg a jaar ngir dugg aljana Mamadou Bara membre la woon ci comité scientifique bu communauté Layène nekkoon serviteur engagé ñeel Seydina Limaamul Mahdi wa alayhi salaatu wassalaam loolu dina feeñ ci ab yaat yamu ko doon adressé ci benn ci ay xasidaam doon wax sang bi naan kaan dagaan naa si njéggal maam dagaan naa si yërmande dagaan naa nga ñëw ngir jël ma bés bi ñu may robi dagaan naa fi doon sa mbër dagaan naa fi doon sa ndam dagaan naa fi doon sa waay dagaan doon sa taalube dagaan naa sama xam-xam dagaan naa sama man-man ñu doon jaasi ji xeexal yoneen bi ci sawu bi limaamu samay cër ak sama xol samam xel ak sama ruu jëlal jox naa la lépp muy hadiya bi ku lay xas dinaa la way ku lay bañ ma bëgg la ku lay noonu man def naa la sab soppe saaxibi na buur jox la lay wasila jox lal fadilata nde yaa moom liwaab ak cër ba yaa moom shafaa bi ci fajaru ajjuma tombe woon ak bés bu jëkk ci weeru mars 2024 ci la fi Mamadou Bara Samb jóge ginnaaw bi mu publier xasida boo xam ne mu ngi ko tudde woon seedeel leen ma wax ci li nga xam ne moom lay sàkku ci jaam yàlla yi ñu seedeel ko ko ginnaaw bu fi jógee te mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam rekk la bëggoon nga bëgg ma lool ndeysaan sa yonent bi soppama ba bés boo ma soxlaa woo ma saa ruugi gan si la ñu denc ma xayrul xalxi ñëw jël ma yóbbu ma xippi dajeek mag ñooña sampoon sharia bi ñu may marhaban maam Seydi ak njool ma teeru ma ba bés booba yàlla boo xëy meroog man te yàlla boo woroog man dama jukkuut la nangul ma dolli ma tawal leer ci yónneen beek njaboot geek saxaaba yi te dolli no teel ñooñ diine sàmm ma yokka ma sàmm ma yokka ma
ak cofeel ga woon ci moom Baara Samba làqu na doonu bàyyi bu nu manoon doonu dëdd bu nu sañoon doonu jiitu bu nu xamoon Baara Samba làqu na